xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Adji Raby Sarr ma ca bitim réew moom mii dey fexeeti na rek ba ñuy wax ci moom parce que nag mu ngi wane ak jàppaleem ci Abdou Nguer bi nga xam ne dañ koo jàpp yóbbu ko ca Ndungu Sine di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Abdou Nguer ginnaaw bañ ko yóbbee ca Ndungu Sine di ko génn ñi dafa tas ay xibaar yu wérut moom Abdou Nguer mii nag daal mën naa xam ni am na ku koy jàppale koo xam ne nag daal jàppale bu sincère la koy jàppale du kenn ku dul Adji Raby Sarr ma daw ni mes ni mente génn réew mi ci am message boo xam ne publié na ko démb ci samedi bi ci réseaux sociaux yi moom xale bu jigéen bii daal mi ngi wane ak jàppaleem ci ki nga xam ne jàpp na ni xaritam la waaye frère am la pour moom daal Abdou Nguer dafa nekk nag koo xam ni dafay incarner li ñuy wax symbole de résistance au Sénégal maam daal dafay incarner kon li ñuy wax xeexkat ak bañkat ci réewum Sénégal. message bi mu yónnee nag du leen dul Abdou Nguer sama frère sama xarit sama frère Abdou Nguer jamono jii nag daal dañu ko tëj dossier ñu daal koy envoyé ci lu ñuy wax instruction sur la base de la commande d'un seul homme nee na daal loolu yi kenn nit rek moo ko commandé te benn volonté la am muy effacer toute diseur de vérité toute diseur de vérité et toute personne liée à des près ou de loin moi maanaam daal kon. képp koo xam ne rek waxkatu dëgg la wala nit koo xam ne ku jege Adji Sarr la ci lu sori wala ci lu jege daal ñooñi da leen bëgg a effacer nit kooku yi lay wax nit kooku nag yaakaar naa ñëpp xam nañ ko Ousmane Sonko lu jubloo wax mun nag daal man ab xale bu jigéen laa boo xam ni tragédie bi mu dund daal dafay fàttali jigéen africain yi nga xam ni dañ leen a opprimé woon violenté leen mais nag ba tey damay des di taxaw ngir jàppale ki nga xam ne Abdou Nguer di sama xarit di sama frère di sama confident mu ni Abdou Nguer nag daal ci réewum Sénégal dafa mujjee nekk koo xam ne ab symbole la ci wàllum résistance mun nag daal Abdou Nguer mii koo xam ne ab xeexkat la ci kanamu benn nit boo xam ne nag moom mii sax ab l'effacement la koy woowee moom mii di Adji Sarr leen nag daal waaye kooki daal bis dina ñëw nag mu daal di daanu ni ko nag na nga dëgër bu baax sama frère sama xarit sénégalais yi nga xam ni nag maanaam dañoo bëgg justice ñu ngi lay jàppale ndax yow mii daal yow yaay ruuxu résistance maanaam daal yow yaay ki nga xam ne nag ruux gi nga xam ne yaay xeex ngir li ñuy wax résistance ak li ñuy wax mauvaise conscience de ceux qui ont choisi de se soumettre loolu yi Adji Raby Sarr moom moo ko daal di bind. Ngagne Mbaye di ab sénégalais bu ñu faat bakkanam daal di koy rey par balle police bu Brésil moom moo def lu ñu mel moom ñi daan nañ koy denc démb ci samedi bi ca village nasalam di Mbayeen 3 nekk ci commune de Taïba Ndiaye. dépouille yam nag dina agsi àjjuma ca aéroport international Blaise Diagne AIBD moom mii kon wala sax agsi woon na ca àjjuma boog ci aéroport international Blaise Diagne ñi ko accueilli nag di fameem ak ay jegeñaaleem ak sax ay autorités religieux ñu mën ciy tudd Serigne Habib Sy ibn Serigne Mansour Sy borom daara ji ca ginnaaw ba kon moom mii denc nañ ko démb ci samedi bi. brigade de recherche bu Mbour daan nay teg loxo ñeenti nit. ñooñi nag association de malfaiteurs lañ leen di toppee maanaam ànd de ñaawteef ak trafic de migrants maanaam daal kon trafiqué li nga xam ne moo di ay tukkikat ci jamono boo xam ne nag dañoo sàcc ak bateau wala ab gaal ak moteur ngir nag daal di def ab embarquement ci ay candidats yoo xam ne amoon nañ ko ngir ñu immigré ji dem ca bitim réew. ba tey note bi nga xam daan nañ koy publier ci page Facebook gendarmerie nationale daan nay joxe ab information di xam leen nag daal. opération bi ñu ngi ko amal ci guddi fukki fan ak juróom-ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril atum 2025 loolu yi daan nay waral ñu daal di teg loxo ay matériel yu bari waaye itam lu topp ci 600 litres de carburant yoo xam ne kon daal mën nañu wax ni moom la ñu waroon alimenter boobu lépp gaal te ba tey même source bi nag di xam ne ni am na ñaari nit ñoo xam ne dañu leen suspecté waaye jamono ji dañoo daw ni mes ni menteñ dañuy dem ci enquête bi nga xam ni dañ ko doon def mu ñeel mbirum détournement présumé dollu ci 500 millions am ca ANAMO loolu nag daal nekk ci l'Assemblée nationale de la maison de l'outil di ANAMO loolu yi daal nañ koy boucler section de recherche de Thiès nga xam ni mi ngi nekk ci 70 kilomètres de Dakar moom mii daan nay interpellé ancien directeur général et finance DAF Omar Ndiaye ak yeneen fukki nit ak juróom-benn loolu yi nag daal ñu leen toppee détournement des fonds publics provenant des fonds force Covid-19 kon ci mbirum fonds force Covid-19 bi ci la boobu la mbir bokk. ñu defeer leen ca parquet financier de Dakar moom Ndiaye mi nag daal ak ñi nga xam ne ñoom lañu accusé daan nañu am retour de parquet waaye nag daal seen mbir dina leer màdd bi ñu dëgmal
ba tey l'observateur li mu xam ne nag daal fonds yooyu ñu détourné dañ koo indi woon rek ngir mën a financer li nga xam ne ay programme de formation professionnelle la ngir ay jeunes yoo xam nag daal dañ doon demander ay renseignements depuis DRP ak yu ni mel. ba tey bi ñu jàkkaarloo enquêteurs yi moom daaf bi nag daal daan nay impliqué ki nga xam ni moo di directeur général Maodo Malick Mbaye actuellement ñu localisé ko ca Maroc moom mi nag daal nee na DG boobu rek moom moo mënoon a signé ngir xaalis daal di génn ci lu ñeel ci mbirum marché public yeeg yu ni mel loolu yi la Omar Ndiaye kon daal di déclaré kon moom mi Omar Ndiaye daan ne setal boppam kon taxal ki nga xam ne moo di boobu la DG. premier ministre Ousmane Sonko moom mi daal daanaka rek ab yàlla bu ndaw la jàppee boppam. loolu yi nag di gis-gisu ki nga xam ni ab opposant la di ab député di wuyu turu Abdou Mbow ci émission bu mu defoon face au jury sur Presse Afrique TV HD ci dimanche bi 20 avril moom mi mu nekkoon invité bi moom mi nag daal jàpp na ni Ousmane Sonko mii daal jamono ji lépp la xew ci réew mi rek loxoom mi ngi ci rawatina jàpp ak Abdou Nguer jàpp ak Farba Ngom maire bu Agnam ñun nag daal lépp lu xew kon ci mbiru mel noonu rek daal loxo Ousmane Sonko mi ngi ci. Pape Djibril Fall jamono ji kon moo nekk di combler vide bi nga xam ne Guy Marius Sagna daf ko fee bàyyi ci li nga xam ne nag moo di front social bi loolu yi bu ñuy sukkandikoo ci les Échos journal bi nag daal mi nga xam ne ni député leader bu mouvement les serviteurs bi daal nay dalal ab délégation bu 312 policiers yi nga xam ne nag dañ leen a raje mercredi bi ñu weesu moom mi nekk ab défenseur de la république daan daal ñoom ñi dañoo ñëw ngir wan ko nag li nga xam ne rek moo di seen tiitaange ak seenu njaaxle ci ginnaaw nag bi mu defee ay plaidoyer yi muy mujj ci licenciement bi nga xam ni def nañ ko jëmale ko ci ñooñi bu jàpp ni loolu yi teguwul yoon te lu abusif la waaye nag ba tey daal moom mi ci même source bi ñi nga xam ne ni mbir moom yi nag daal moom Pape Djibril Fall daal na ci wax ni am na ci daañu ci wane détermination am nag ngir wan nag daal dina continuer boobu lépp combat ba ñu delloo leen li nga xam ni moo di seen ay droit loolu yi kon la daal di xam la ci délai ci ni mu gën a gaawee. ba tey Pape Djibril Fall mi daal wax nag daal kon dina porter boobu lépp combat ngir ñoo ñi daal ñu daal di amaat ñu am reconsidération ci nu mu gën a gaawee ba delluwaat leen ci situation yi nga xam ne ci la ñu nekkoon. Alioune Tine président de la fondation Africa Jom Center daan nay publier ab tweet ngir tontu attaques yi nga xam ni internet pour Pastef yi dañ koy def di critiquer organisation yi nga xam ni ñoom ñoo xeex ak yelleefu doomu adama neen nag daal patriotes yi am nañ respect ci leader yi nga xam ni ñoom ñoo jiite organisation yi xeex ak yelleefu doomu aadama yi neen nag daal démb doon nañ leen xeexal seen leader jamono bi nga xam ne nag victime la woon ci force maanaam doole ji nga xam ni ak puissance bi nga xam ni état bi fi nekkoon daf ko amoon. ba tey mi ngi fàttali nag daal membre yi Pastef fi jamono bi nga xamee ne nag pouvoir bi fi nekk daf leen sonaloon ñun ñii doon na leen xeexal kon daal moom mii nag moo tax kon muy xam ne ni jamono ji kon yéen dinañ représenté boobu lépp doole. mu tax daal moom mi Alioune Tine daal mu leen di wax ñu adopté wu li ñuy wax soft power ba tey moom mi daal mi nga xam ne kon loolu yëpp nag ginnaaw bi ñu demee ba mbirum toll fii rek day wane ni kon ñoom ñi xeex bi ñu xeex daal mi ngi maanaam mi ngi am njariñ kon. loolu yi nag mi ngi am ginnaaw boo xamee moom Alioune Tine doon na méttilu ak wane ñàkk àndam ci arrestation yi nga xam ne am na ci ay homme politique wala sax ay chroniqueur comme ku ci mel Abdou Nguer di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne te activé ko notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.